da nga jaaxle woon ma ne la jeex na ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu bàyyi fi ñëpp jox ko xam-xam bu wér kooku mooy kan kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur borom def gis borom seet gu leer gi ki nga xam ne day def ramli di seetee si suuf di seetee si ndox di seetee si biddéew wante nag araam mu seetee ci petaaw Serigne Mara Fall góor gu néew kattan buy fooy boppam gaaw a daanu moo ci mën jigéen bu mënul am doom Serigne Mara Fall def si xarañ lool sa jëkkër tukki mënul ñibbisi Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko laa ilaha illallah suñ ko doon lim duñ fi jógee Serigne Mara Fall bu la cot sonalee looloy spécialité mi woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3 junni ak ñaar téeméer la koy wecceekoo kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur borom géej gi borom nit yi ak jinne yi borom rawaan yi day jël appel soo ko mënul jot woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message Serigne Mara Fall jërëjëf. duma liggéey 4 ans ci internet bi benn bis kenn bëgg a ñëw daaneel sama ndayu entreprise du fi amee de du fi amee loo leen ci bañu ma ko ci donc nag coow li mën naa bañ a bañ jaayatuma en gros jaayatuma kenn en gros comme donc ay baa doole ngeen jaayuma kenn waaye dama leen di laaj benn affaire samay produit daa gaaw dëkk boo mënti nekk boo ko jëndee boo tegee balaa 1 semaine da ngay ñëwaat te bu ma la jaayee 100000 da ngay amaat 100000 Fatou Dia woo ko wala nga dem su ma la jaayee 100000 da ngay amaat 100000 su ma la jaayee 100000 da ngay amaat 100000 francs waaye yow imaginel tey ma jaay la 100000 francs nga am 100000 doyu la nga dem jël samay produit sotti ko yokk ci leneen di yàq yaramu nit ñi ne Mame Ndiaye Savon du fi amee am jaabi baa ngi nii balaa ngeen dem ma expliqué du fi amee de léegi jox ma beneen numéro bi beneen GP bi xam nga lan la def du ñoom dong de GP yëpp la GP yow jaay ñi may jaay diw ñëpp a koy kaas GP dañuy jël sama xeesal jël ko sotti ko ci seen diw jël leneen defaral ko yeneen jaay tatu diw andi jox ma kooku kii fan la nekk xoolal non loolu du fi amee de barki Seydina Mouhamed bañu ma ci dara non numéro bi duma ko joxe génnewaat ko gisuma ko xoolal vidéo baa ngi nii xam ngeen ni lii du sama produit léegi nag xoolal piling baa ngi nii ci biir mu sotti piling bi lii GP la mu sotti piling bi so jël produit bi sotti ko jël saabam xoolal kii Europe la nekk xoolal maa koy jaay diw daa dégg coow li rek mu ne dem leen di jënd ci Mame Ndiaye Savon direct xoolal ni mu weexee man maa koy jaay diw maa séeri barki Seydina Mouhamed ku baax ci réew mi influenceur boo gis mu weex man sama diw lay diwoo te ñoom bëgguñu feeñ diwoo bu mag jaayatuma kenn en gros place bi ci Ouest Foire dal bi daa daanu woon defar nañ ko ba mu ne cocc tey lañ ma doxaat caabi bi place bi nekkoon Ouest Foire dal bi daa daanu woon defar nañ ko ba mu ne cocc fi ak 3 jours naa ko chargé ba mu mel ni jangaari Bosta Njaay ñu ubbi ko jaayatuma kenn en gros comme léegi nii la koo jaay en gros mu ciy am as tuuti da koy xeeb dem jàmm ji kon donc baax na li may def pour yow nga xam ko man maa tay sama place bi ku ma fi bëgg a dàq doo yendu man maa tay man ku ma bëgg a dàq fi yow doo yendu ba ñu sàccee woon ba ma la woowee yow yaa ma woon
ne ma carrément diw laa dugalal sama xaalis diw laa ko dugalal ma ne la ban heure nga capturé web bi wan ma heure yëpp ma bàyyi ko ci place bi bu mu defaatee li mu war a def ba ma waree dàq ndeyam dama ko dàq ma ragaluma yow looy wax ni man dama ragal yow bu ma yëngal bu ma yëngal loolu danga koy wax koo xam ne bu dàqee day delluwaat ginnaaw ku ma dàq dama naan la maa tey internet laa toog ku fi def loo fi war a def da ngay génn ci biti yow sama place la maa ko moom sama société man nii maa ko moom pour yow li ngay wax nii dérange wu ma bu la neexee nga direct nga wax li ma la mës a wax lépp vraiment mag comme nee nga dama laa bëgg a dàq moo tax ma di la sota yow da ngaa liggéey ak man ba ma lay dàq dama laa fay salaire ba di la dàq yow jaay laa seq ak yow ak jënd soo defee yëfu trian nga ne duma ko wax pour lan nga naan diw nga njëkk a dàq diw ba ma ànd ak yow nga envoyé ko xaalis mu sàcc xaalis bi laa la woo ma ne la fan nga jëlee diw Balla Gaye nga ne diw moo ma ko jaay bu ma ndeyu wax loo de soo ma wax loo wee nit ñi dinañ ma xeeb de bu ma wax loo de man dama ragal loolu yow génnal ci internet man dama ragal loolu yow booy yow nit ñi xamuñu woon lan moo fi indi problème yooyu bu ko fi sax jéem a sulli man ragaluma loolu de ay diw nga njëkk a dàq ba ma sàccee xaw ma lan ak lan su la neexee nga génn ndey ci internet bi nga teg vocal yi ma la wax man dawuma loolu waaw man dawuma loolu de yow xaaral ma bloqué la sax balaa maa wax lu ma war ta wax xoolal gis nga yow ak kooku yéen ñaar ci pot maa ko dàq parce que da nga envoyé xaalis mu sàcc ko ma woo la nga yónnee ma preuve yëpp wax ma heure bi ak temps bi kon yaa ko njëkk a weer yéen ñaar ci pot à partir de maintenant jaayatuma la bu la neexee nga génn wax lu la saf jamaa fou de ça te sa vocal bu mu duggaat ci sama portable merde. benn saabu xam ma waaw yow lan mooy waaw yow Sénégal nag moo neex Sénégal mu nee na ma damaa defal teranga man waruma toog ci internet waaw yow yéen Sénégal amul loi de yow nga bëgg a yàq sama business naa ma teranga bu ne defal naa la ko teranga bu du teranga dëmmati ji yow loo ma defaral yow loo ma defaral ban teranga nga ma defaral yow jaay ak jënd laa séq ak yow sooy ñëw fii indi meew wala nga indi dara ñëw jox ma te yow bu man duma ko sax lekk dama koy mayewaat yow ban teranga nga ma jox yow teranga boo ma may naa la ko non yow bul tax nit ñi xeeb ma parce que donc su ma waxee rek dañu naan dafa defal nit lu baax ba pare toog di ko waxaat te bëgguma loolu xam nga wax ji lan la jaayatuma la jeex na point final képp ku jëndati ci moom xamal ni jaayatuma ko yow jigéen kii yéen lay xaar ana moo taala yaa ngi dégg kon nag barki Seydina Mouhamed laa la giñal man dawuma dara booy man dawuma daali démb dawuma daali tey dawuma daali maasaya man ragaluma dara gis nga boo ma woowee ci yaa ma ne maa la ne damaa nekk maa la ne dangay teg vocal yi ma dugg ci sa internet wax lu Sénégalais yi dool dina te boobu ba tey nag nit ki bàyyi na bàyyeem coow amut ci dëkk bi dara amut ci dëkk bu fi jéem a sax indi coow ay diw ba nga ko dàqeek xaalis bi ma ko envoyé moom nga njëkk a dàq sama place ku fi def loo fi war a def da ngay ñuus sanday jëbiti pour yow nga xam ko amul lu may justifié wu pour toog di justifié wu naan déedéet dàqewu ma ko noonu fii lu ku fi def loo fi war a def da ngay génn ci xaj dangaa foog dangaa taxaw pour génn di wax ma naan non waxewu ma ko yow da nga neex
vocal bi nga ma yónnee nii yow neex nga de yow yaa neex léegi yéen donc da ngeen di tooñ nit ki ne nit ki bu mu génn wax da ngeen di tooñ nit ki ne nit ki bu mu génn expliqué léegi yow dèjà maa lay jaay produit nga jëmb sa saabu teg fa nit ki feeñal la nga ne man waruma génn di la weer yow léegi yow man nga yàq sama business yàq sama liggéey yàq samay client moo gën man ma génn weer waaye sénégalais yi atte leen bu dee nekkuma ci dëgg nee leen ma Mame Ndiaye Savon nekkoo ci dëgg man ma koy jaay man ma koy jaay muy dàq wërsëgam man ma koy jaay man ma koy jaay muy dàq wërsëgam dama leen di jox exemple de man muy dàq wërsëgam alors jaayal sa jaay bàyyi ko jaayal sa jaay aji ma xama la moo neex non dimbali ma rek bàyyi ko xam ne xamewu la lii jaayal non man sax bëgguma di direct di xaaral taxawal aji maas waaw ma ne yow waaw xam nga yow yaa demandé pour ma dugal waaw yow man tey ma lay jaay yow ngay jaay ma boo indee 200 000 ma jaay la nga am yeneen 200 000 nekkul 400 000 waaw bénéfice la léegi yow man may jaay ñëpp di jënd ci man léegi waa Gambie buñ ma woowee ma ne leen comme da ngeen di jógee Gambie di ñëw bu leen ñëwati yam leen fii ngeen dem foofu di fa jëndee waaw léegi moom mu jàmb di jaay nee na saabu xamaam bi ba pare ku ko jënd mu ne la Mame Ndiaye ma ko jaay mu yàq yaramu nit ñi aw ma droit génn wax c'est très bien mais da wax nga faral ba pare ba ko te nga continuer sa jaay xale yow lañ bëgg yu baax yi ak jaay point bi ma menacé bloqué ko wala nga dem police 5 simple laay maa xam nga ne yaa ngi menacé xale bu ragalul dara fii xale bu fi fekk yow la xale bu fi jonga ma yow la gina patak organisé gi nga toogee woon dimbali ma rek yeggale ko Njaay dama la ko ñaan parce que lii danga koy may buzz danga koy may promotion boo ëllëgee muy bi ñetti saabu ku ci lang ak yow am ci promotion ëllëg muy bi ñetti saabu yaa leen ko may bu leen ko may avancel focus dama la ko ñaan ngir jëmi Cheikh Abdou Karim ok baax na léegi nag donc kon noonu la demee man bañu maa may kenn buzz man xolal man nga am buzz moo ma gënal man nga yàq sama produit man nga am buzz yow moo ma gënal man nga yàq sama produit keneen nag ku nangu yow ngay jàmb yow di ko jaay loolu affaire am la mais man sama produit yow dootul duggati sa kër sama produit yow dootoo ko jaayati ñu dem ba xool man ak yow ñu dem yow ba xool lan nga ma yabee yow ñu dem yow ba xool man yow lan nga ma yabee bay jaay sama produit naan yow sa produit la allo waaw non yow kii dafa neex léegi nag donc li ma doon wax naa ko ba pare gis nga Sénégal boo nee carrément bañ naa lii dootuma ko defati dañ la ciy indi par force xam nga lan moo tax ma direct dama kaa woo mu ne ma waaw dama kaa woo téléphone mu ne ma saab bi man maa ko jàmb kon kooku donc dawut dara ma ne ko kon yow yaa ko jàmb dama lay génn ma dénoncé la lii moo waral ma direct bàyyi naa jaay en gros man jaayatuma en gros léegi donc moom bi ma ko woowee bi problème bi amee dama kaa woo tak ma ne ko diw mu ne ma ne ko yow yaa jàmb diw dem di ko jaay saabu mu ne ma waa sama saabu la maa ko jàmb ma ne ko nga boole ko ak sama produit mu ne ma waaw ma ne ko kon dama lay dénoncer wu ma ko ndax damaa iñaan dénoncé wu ma ko ndax damaa bon ku bëgg a jënd ci moom demal nga jënd mais dama koy dénoncé pour sénégalais pour gambien yi xam ni kii jëlatul samay produit parce que jaayatuma ko moom moo jàmbal boppam ku ci sa yaram yàqu responsabilité bi man dootuma ko jël léegi képp ku nekk Gambie
boo xam ni ci ngay woote ñu jaay la peketeel la ko yóbbul la ko ci oto bi nga fay 5000 francs mu yóbbul la ko ba Gambie numéro Maam Jaara bi nekk foofu jox leen ma ko ma jox ko Gambien on peut c'est tout képp ku dëkk Gambie nag bu dee damaa wax lu ëpp maa ngi lay jéggalu parce que dafa am ñoo xam dañ faa nekk te bëgg ma te yàlla tax Gambien yëpp maa ngi leen di jéggalu di leen baalu àq parce que tey bëggeewuma ko woon nii ndax man tey damay topp sama xol ba gaañ sama bopp parce que tey dama doon def lu baax ba lu bon fekk ma ci numéro boobu jox leen ma ko numéro bi Jaara yoroon ma jox ko Gambien yi ñu téye ko waxkat dinañ ko pirate man nga xam ne damaa wax a wax ba amatuma karaw nag laay